màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal bismillahi irrahmani irrahim baabun fi lislaami islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka ddaaru dikrul ilaahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakaatun kullu di xatman yuraam faslun fi dikr wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu salla alayhi bisalaamin fi jamic sixaabihi an aalihi llahu samic afdalu ma nataqahu man yadkuruh fa kullu man ankarahu fa yaxsaru wa man adaama dikrahu mustaxdira fa raabixun wala yulaaqi kadara baabun lii ab buntu la fil islaami ci lislaam sëriñ bi ginnaaw bi mu jàngalee lu jëm ci wàllu gëm yàlla ak ya ca aju lépp muy juróom benni pas-pas yooyu nga xam ne danga koy gëm yépp sa gëm doog a mat bu ci nekk rekk sëriñ bi wutaloon na ko dogu boppam bi mu jeexalee yooyu yépp nag ci la ñëw ci ñaareelu ponkub lislaam ndax imaan bu ko jàngalee ba noppi day jàngale islaam nag mooy wommatu ci ndigali yàlla yi bu ñu waxee islaam fii mooy wéye santaane yàlla ci kaw suuf di def ndigal yi di bàyyi tere yi wéye santaane yooyu nag mi ngi tënku ci juróomi mbir yoo xam ne boo leen matalee sa kem kàttan rek sag lislaam mat na leneen loo ci topp rek day delsi ci waat ci juróom yooyu nag sëriñ bi dana la ko leeral ci biir bunt bi islaamukum seen lislaam yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi liman ñeel yàlla ma nga xam ne lahu ñeel na ko addunyaa adduna wa tilka daaru ak góogale kër dikrul ilaahi mooy tudd yàlla wa salaatun ak julli wa siyaamun ak koor xajjun aj zakaatun natt azaka kullu di képp ci yi yuraamu def na ko sàkku xatman ci lu war islaamukum seen lislaam yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi liman ñeel yàlla ma nga xam ne lahoo ñeel na ko addunyaa adduna wa tilka daaru ak góogale kër dikrul ilaahi mooy tudd yàlla wa salaatun ak julli wa siyaamun ak koor xajjun aj zakaatun natt azaka kullu di képp ci yi yuraamu def na ko sàkku xatman ci lu war sëriñ bi nee na yéen ndaw ñi
boo leen bëggee xam lan mooy seen lislaam ji nga xam ne sunu boroom mi moom àdduna moom alaaxira moo ko moom muy ndigalam yi nga xam ne ñoom la wàccee ci kaw suuf teg ko ci loxol ay jaamam muy yonente yi alayhimu salaam ngir ñu jottali ko nit ñi ñu war di ko wéye diirub ñuy dund islaam jooju sëriñ bi nee na boo leen ko bëggee xam mooy yii mu lay bëgg a limal muy juróom mooy tudd yàlla nag bu ko sëriñ bi waxee fii li mu ci jublu mooy baati seede yi mooy laa ilaha illa allah muhammadur rasulullah loolu képp ku ko wax ci sa làmmiñ te fas ko sa xol doon nga ab jullit maanaam dugg nga ci lislaam mooy baat yi nga xam ne mooy dugal nit ci lislaam ak julli juróom tisbaar takkusaan timis gee suba muy ñaar ak woor weeru koor muy ñett ak aj makka muy ñeent ak joxe azaka juróom yi moom la ñuy wax ponk lislaam juróomi ponk lislaam ay mbir la yoo xam ne yu ñu sàkku la ci jullit bu ne bu ci amul ngànt bu ne mu def ko leneen lu bokkut ak ñoom nag yooyu sàkkoo tiyaaba la ñuy fekk ci juróom yi waaye lii mooy lislaam faslun lii ab dog la fi zikri ci tudd yàlla wa lafzu laa ilaha illa allah baatub laa ilaha amul benn buur illa allahu budul yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba salla yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom bi salaamin ànd ak jàmm allahu yàlla assamiicu kay aji dégg fii jamiici sixaabihi ci mboolem ay saxaabaam an aalihi ginnaaw ay ñoñam afdalu ma moo gën ci loo xam ne nataqahu tudd na ko man koo xam ne yadkuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dana perte wa man adaama ku saxal dikrahu ak tuddam mustaxdiran di ko teewlu fa raabixun aji tonowu la wala yulaaqi tadu dajeek kadaran nëx-nëx wa lafdu laa ilaha illa allah baatub laa ilaha amul benn buur illa allahu budul yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur ba salla yàl na dolli xéewal alayhi ci moom bi salaamin ànd ak jàmm allahu yàlla assamiicu kay aji dégg fi jamiici sixaabihi ci mboolem ay saxaabaam an aalihi ginnaaw ay ñoñam afdalu ma moo gën ci loo xam ne nataqahu tudd na ko man koo xam ne
yadkuru dana tudd fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddina ko fa yaxsaru dana perte wa man adaama ku saxal dikrahu ak tuddam mustaxdiran di ko teewlu faraabixun aji tonowu la wala yulaaqi tadu dajeek kadaran nëx-nëx sëriñ bi nee na tudd yàlla buñ ko waxee mooy baatub laa ilaha illa allah muhammadur rasulullah baat boobu lépp lu nit di wax ci làmmiñam baat boobu moo ko gën a màgg moo ko ëpp solo ak lu mu mën a doon lépp luy génn ci làmmiñ rek baatub laa ilaha illa allah muhammadur rasulullah moo ko gën a màgg moo ko ëpp solo ndax day ñaari baat yoo xam ne lépp lu su war a gëm ci wàllu yàlla ak ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ndax baatub laa ilaha illallah li muy tekki dëgg-dëgg mooy amul benn buur boo xam ne doyloo na boppam aajowul lenn kenn wala lenn ku dul yàlla waaye tamit amul benn buur boo xam ne lu dul moom aajewoo nga ko mooy mënoo ko ñàkk baat boobu loolu lay tekki ndax sunu borom aajewul kenn mbaa lenn dafa doyloo boppam ci lépp waaye nag lépp a ko aajowoo muhammadu rasulullah nag lépp lu ñu war a gëm ci ginnaaw bu sunu borom wéyee lépp lu dul yàlla rek luñ ci war a gëm rek dugg na ci baatub muhammadu rasulullah boo ko waxee rek fas ko gëm ko rek lépp de dugg ca biir sëriñ bi nag wax ne képp koo xam ne weddi na ni baat boobii muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo gën lu dul moom kooku day xalsana perte mooy dina dem ba xam ne li mu weddi woon jëru ko waaye képp koo xam ne itam saxal na di ko tudd di ko wax ci làmmiñam te bi mu koy wax mi ngi koy teewlu di ci am pas-pas bu dëggu kooku day dana jariñu àdduna jariñu alaaxira te li feeg mi ngi dund du dajeeg benn nëx-nëx mooy ay jafe-jafe àdduna du ko dajee ci alaaxira kon baat la yu gàtt waaye nag ëmb na lépp lu nit war a gëm kon dañuy taxawandi foofu ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan a kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mal